yow sama xaajana sama firdawsi ma génne la sama xel nekkul luy yomb génne la sama xol nekkul lu may mën duma ko àttan te nekkul lu sama xel di nangu sama mbëggeel ci yow mu ngi juddu mooy bés bu may njëkk a teg samay bët ci sa jëmm ji ci laa am lu fàkk ci yow gane si ma di saa yom romb na cofeel te boobu jamono gaw ma ni mbëggeel li na ma songee nii te balaa ma koy comprendre ba koy maîtriser fekk na mu ëpp ma doole ba nangu sama xel ak sama xol muy dund di màgg si man ba tey fu ñu toll nii man su ma la déggee rek dama mel ni ku toog ci paanu glace waxuma la nag su ma la séenee sama xol day fees damay bég tànk yi jaxasoo ba damay mujj janaxe boobu fekk na xel bi dem na bu yàgg tukki na du fa mën a toog boo gisee saasaay may xël di def yenn yi daa xam ne du sab teef amaana xel ba sa nanguwul loolee waaye daa xam ne xol bu fees bés bu fippoo xel ba du ko àtteen baytal xalaat lu muy jëf. T'aimerais que je mette toutes mes pensées sur haut-parleur. T'aimerais que je te dise. Hey bu dee vidéo bi neex na la kon abonné wu ci compte Dakar Love ndax yi di ñëw mooy gën a toj bu la neexee tamit nga laal kër wax sa xalaat ci commentaire yi Dakar Love.